fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. waaye bokk yi kilifa ak réew mi berndeem bokkut ak suñuy bernde ñun ñi nga xam ne bu ñuy dugg ci dëkk ak bu ñu koy génn kenn mën na koo bañ a yëg xamuñ dem nañ wala demuñu léeg-léeg sax ñu fàtte ñoo laajte kooku ay berndeem wërta bokk ak suñuy bernde ñun muy togg ak yàq ndax la benn waay laajoon ci nganu kilifa gu mag ne waa jii di dem ak dikk moom ku mu ñu ne ko kii de mooy dawalal sëriñ bi yéemu ca dara yéemut jege gi mu jege sëriñ bi man koo gis bis bu set yéemut jikko yi mu war a tànq ci sëriñ bi waaye lëm ca yéem moom loolu rek lay wër mooy yitteem mu ne oh ndaw lekk soos bokk yi kooka berndeem bokkut ak berndeel koo xam ne buy ñëw ñëpp yëg ko bu ñëwee ñëpp bëgg koo gis bu demee ñëpp yëg ne dem na kooku berndeem berndeek ruux la war a doon dañ koo war a fàttali ne ko kenn nga ci nit ñi suñu borom feeñal kattanam ak sañ-sañam ci yow ndax yoway ki nga xam ne sooy ñëw kenn duutu dem ba ngay jàll sooy dem kenn duutu dem ba ngay dem loolu nag dogalub suñu borom la moo ne woon moom suñu borom yonent bi qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tashaa wa tanzi'u al mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa loolu ku gëm yàlla danga ko nangu mu doonaat aw sas wu rëy woo xam ne aw nit yàlla koy joxe de waaye ci nit ñi la ko jaarale ba muy jaar ci nit ñi it jàpp ma ne ak fu ma doon ci kaw suuf nit toog na nelaw ba yàgg rek ñu ne ko ñëwal doon jiitu réew faw wër kay wax la ngay nar ak la nga man te kenn mënu ko dana ca am moom aw yoon yàlla jaarale ko ca dogal ko su ko defee nag kooku bokk yi bari ndek ruux gi mu soxla mooy bu fàttali bi ñu ko fàttalee ne ko nit nga ci nit ñi nga bokkoon waaye nag yàlla moo la teg fi nga nekk del geesu nit ñi ci ginnaaw bu baax na nga leen di geesoo nag mooy bàyyi xel ne yow mii nit ñi seenum nos moo xam bu leen di jëmee aljanna wala bu leen di jëmee safaan mën nga caa bokk ndax watelu woon nañ fi ku rayati buñ ko rey ak yu bari yu fi watelu loo xam ne moom bu ca tegee tànkam du jàll kooku nag bokk yi wuti nag nit ñi dolli ci waxuma nit ñi waxuma jur gi yu mag yi ñuy gis waaye fa réew mi tàmbalee ba fam yam mbooleem sànq lañ koy dox wala gunóor wala mellantaan wala xon-xonoor ci loxoom nga nekk sasug dis la kon liñ ko war a fàttali mooy la ca jiitu moo ñaanal ko yàlla yan bi woyof tam yenn ni ko fu ñu soob fa ñu soob ñun ñi ko dénkoon ñaareel ba it xamal ko li ne ci kanamam tam war koo def bokk yi njiitum réew kenn waru koo sant dañ ko war di ñaanal ndax lu mu def bañ war ko caa sant daa fekkoon mu wax ne danaa ko def kooko dañ caa war a teg tànk laajal ko leneen la mu war a def te defu ko woon kon yan bu diis la bu rëy boo xam ne ka ko yanu ak ruuxam daa war di dund saa su nekk mu xam boppam ñiy jàngale ilmu nafs nag nee nañ xam ba xam jeex bala ngaa xam keneen da ngay xam sa bopp yow ba noppi soo xamee ne jaamu suñu borom nga am na loo fi war
ba jaami suñu borom yi fabaat la teg ci seen kanamaat kooku ruuguy dund la war di yor lu ci nekk mu xool ci jëmmi suñu borom ji bind te xam ne doole diisu ca tooñ diisu ca fayu dañ cay yërëme la ca dolli ko it mooy fii mu ñëw rek taxut may wax déedéet waaye feneen fu mën a amit ñooña ñoo ca bokkum àtte tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko